Rewmi 24 TV. mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel procès ak audience bu Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne rek moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao door nañu ko nag niki tey jii foofa ca tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru ginnaaw nag bu ñu taxawee ñoom ñaar ñëpp ci kanam juge yi lañ leen di toppee rek moo di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek dara tegginu cooy jëmale ko ci ndawal buur ginnaaw bu ñu waxee ne nag kii di Ousmane Sonko ak ñamu àndal ñëpp rek ay borom ñaari tur lañ maanaam daal ay góor jigéen lañ mbir mu nu mel nag lañ leen di toppee bu dee kii di nga xamante ne rek moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek moo di ne nag naam yëkkati na yooyu le kaddu rek waaye juum dëgg rek moom moo ko daal di jàpp moo tax rek mu yëkkati yooyu le kaddu bu dee kii di Bah Diakhaté nag la mu waxoon ca kanamu enquêteurs yi ak jamono ji li nga xamante ne daal wax na ko comme yàlla ak may yàlla maanaam daal réeroo am na ci diggante bi ndax kii di Bah Diakhaté mu daal di xam ne rek moo di ne kii di Ousmane Sonko nekk na koo xamante ne ku baax la nekk na koo xamante ne ku jeunesse bi bëgg la nekk na koo xamante ne rek ku yiw la mu mel ni rek ñaari kaddu yu wute yi nag dafay mel ni rek kii di Bah Diakhaté parewul benn yoon rek pour dem ndungu siin comme na ko booy Pastef fi doon defee ci nguuru ko Macky Sall gi moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne dafa wax waaye ci projet Pastef la wax waaye waxul benn yoon rek ba tudd turu ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi ne na nag kaddu yi nga xamante ne la imam Cheikh Tidiane Ndao wax moo gën a garaaw foofu moo gën a yéeme foofu kaddu yi nga xamante ne daal wax na ko ca wet gi rek kii di imam Cheikh Tidiane Ndao nag mel ni rek yëfee ni dañ koy maanaam daal mel ni rek dañuy def ab jinante ci seen diggante imam Cheikh Tidiane Ndao ne ak audio bi nga xamante ne daal moom la daal di wax am na ci loo xam ne Bah Diakhaté ci jëmi boppam moom moo ko wax mu mel ni rek kenn ku ci nekk rek yaa ngay taqal sa morom ripp kenn ku ci nekk naan du man waaye nag li leer ba leer daal mooy enquêteurs yi ci kanam juge bi kii di Bah Diakhaté la mu daal di xam ne moo di Ousmane Sonko ku baax la ku yiw la na daal di criminaliser li nga xamante ne rek moom mooy wàllum góor jigéen ci biir réew mi bu dee nag ki nga xamante ne rek moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao la mu daal di xam ne moo dina nag moom nitu diine la te dafay waaraate waaye nag du jël benn yoon ay saaga rek di ko teg ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko nekk ndawal buur du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar ngir mën a xam rek dernier verdict bi lan la bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw